Falen mu ndaw ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi fii tey kër Falaye Baldé nga xamante ne boppal di waajal génn àdduna ñu koy saraxal tey ñu fekk la fi waaw ñu bëgg nag quelque mots rek par rapport yaram Pokola. waaw bilaay maire bi quoi parce que am lu làmb ñoo ñàkk. leer na naka la ñu nuyoo ba pare ñu dugg ci wax. ñu leen bu pare waaye ñu leen ñëpp naka rek tiis rek lañ ci am wax dëgg fa neex yàlla ndax moment ko moom ñu ngi koy jaale Sénégal di ko jaale adduna bi yëpp comme moom suñu yaay la suñu lépp la Pokola yaay Pokola la mais am lu làmb yëpp a ñàkk ndax moom foo ko musaana dégg bi war a daal la mbëri yëpp samay doom lañ tey ñun mbëri yëpp ñoo ñàkk di koy jaale waa Pikine di ko jaale Pokola di ko jaale Sénégal entier. dëgg la loolu am na solo mais nag damay gis keroog boo fi ñëwee dëgg fekk naa fi ko mel ni ñan gaaw fekk fi ñoom Pape Thiam fekk ma laaj leen tey gis nañ leen fi bien vrai que Pokola waa kër gi seen adversaire mais tey loolu da ngeen bëgg a tegtale moo tax yéen ñi nga xamante ne yéen a yëngu ci làmb yéen a bokk ndey yéen a bokk baay. waaw naka rek tuus moom bu amee da nga jël yooyu yëpp teg ko na le ndax bu làmb weesoo tamit ñun ñëpp ay frère lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ñooy ànd si lépp waaw kon kenn ku si nekk si ñun boo amee naqar yoon la nga gis ni comme dëkk tamit boo amee mbégte yoon la nga gis ni loolu rek la moo tax dañu bàyyi luñ jàpp yëpp ñëw waaw ñu di jaale si ko ndax moment kumba du moment kumba Pokola kese ñàkkul ñun ñëpp a ñàkk ndax ñun ñu fi yaroo ñëpp kenn ku si nekk am na taxawaay bu am solo bu mu amoon si yow kon ñu ngi koy jaale Pokola di ko jaale adduna bi yëpp di ko jaale suñu bopp xam moom suñu yaay la mbay di seex la daa tuddee jaaga daa tuddee woon jaaxaar naay kon ñu ngi koy yàlla ñaanal yàlla yéen a ko te xaare ko àjjana. yow da ngaa amoon relation ak waa kër gi. waaw fii lañ yaroo nag wax dëgg yàlla fii lañ yaroo ci dëgg fii lañ débuté fii si biir Faaraay fii lañ jàngee mbëri fii lañ defee lépp waaw parce que Serigne Bamba te bi ñu nekk ay xale ndaw ba léegi mu nekk daf ñu uuf comme nii waaw kon bu demee wee nii yoon la ñu teew ñu koy jaale ay mbokkam di ko jaale waa adduna bi yëpp ak seen Fallou incha allah. waaw boo xoolee bari nañ jéem rek wax comme li nga laaj nii ñu bëgg a xamal ne waaw université la ci làmb bëri na man ak samay morom ak ñoom ñëpp ñoo xamante ne fii lañ débuté ndax fii lañ jaar ba dara du dara Faalaay moom doon tegal fii ay seer ay 10 000 ñuy bëri fii ba ñu nekk ay xale ndaw fa lañ jaaree bëgg làmb topp am ba tey yàlla def na ay mbër kon kër gi ñun naqar wala muy bànneex lépp lu fi am ñun dañ ko war a ñëw bokk ak ñoom ndax si kër gi lañ bokk kenn mënuñu koy génnee. loolu am na solo mën nga ñaata dëgg la fekk na dañuy ko rek waaw leer na moom métti na moom trop waaw mais ñu ci sant yàlla bu baax nag yàlla may nañ si ndam di sant tamit Guédiawaye 50 ASC bi yëpp jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax làmb la woon noonu la mënoon demee keroog moom dañ doon dee rek mais duñ daal mais yàlla bëri na si waaw xar nga lees yi barke Serigne Bamba comme noonu rek sa gi jàpp si li mu jeex mooy daw fépp booy moom ñu rek ñoom mooy loolu loolu daal bu waxee rek jàpp mu jeex lañ siix ak ñoom ñëpp mooy loolu ndax chairman yooyu génn incha allah daal xar nga lees yi lay àndal GPK ñoo koy yóbbu ñu xaar dërët yu bëree bëri waaw loolu ku ko ci bañ nag moom tànk la ñu teg rek jël bopp nag doo wax kenn du la wax loolu ñoo ko waaw ñu ngi jot ay appel promoteur mais ñu ngi suñu rukk ndax dañoo préciser bu am fuñ daan Jackson buñ daan daanaan la kon jaaru na buñ daanee Jackson ñu xool li suñu kanam ku ci mel ni Tafa Mbër bëgg nañ mu ñëw ñu bëri Tafa Mbër neex a daan dimanche waaw non Tafa Mbër neex a daan dimanche non mosu ma non dama ne la Tafa Mbër waaw mais loolu mooy yoon parce que làmb lañ ñu nekkal ñun ñëpp nag kaam noonu ku ma si jàpp nga jaay wóobat sa koros rek baraab laa damm maa ngi si gën a bon ba diine muy Tafa Mbër muy Giro Seras Giro jantal bëre la jàmbaar la mais na ñëw ñu bëre làmb moo ñu boole man ak ñoom essence dem jëluñu avance na ñëw ñu bëre ku ci mel ni Giro Seras na ñëw ñu bëre Tafa Mbër na ñëw ñu bëre Abou Ndiassé na ñëw ñu bëre Aliou Farfat na ñëw ñu bëre mais li ma lay wax ne exagéré moom li ma lay laaj ne làmb la li ma lay laaj ne ñëpp làmb moom boole ak ñoom ku si ñëw damay bëre ak yow amul Jean amul Paul ñoom ñëpp waaw moom loolu dara bu ñëwee ma doogale ak sëñ Fallou boo yooyu noonu yëpp commencé jàpp jeex na balañ dóor na balañ soog na balañ jàpp daa noox la samay grand lañ ci âge bi mais buñ tëjee barrière yi samay boy lañ te ndax fu ma ne la jaaral nii foofu ngay jaar muy Jean muy Paul ñetti siiga yi si làmb yi nañ ñëw ñu bëre siiga mbay toog di xëpp mbër rek ñëw xëpp seen bopp ñu bëre mbër bu disponible la ñu ñetti siiga yi si làmb gi xamoo leen ñetti siiga yi nag defal ni sa mbaaraam la li ma la Abou Ndiassé na ñëw ñu bëre Tafa Mbër na ñëw ñu bëre Giro Seras na ñëw ñu bëre te ku ma si jàpp nga jaay woo bët nee naa la sax koros nekk baraab laa dem
maa ngi si gën a bon dëgg dama lay ceer lu sa ginnaaw bagage soo tëggee ne moo ñëw mam ko ñu ci bañul les man ba dama ko def waaw dañoo décidé de waaw sëñ Bamba waaw gis nga du problème sax mais làmb la man ak ñoom làmb bu logique la li ma la wax nii waaw kon nañ ñëw ñu bëre ay defar rek lañ ma wax daa ko ne ma mobilisé daa ko ne ma jënd bëre ëpp ñu ma dara nañ ñëw ñu bëre waaw Giro Seras Aliou Fat bu bëggee tamit mu boole ko si parce que sëñ Bamba ak boobu noonu di dóore dañ nekk jàmm benn am problème adversaire dañ ñëw ñu bëre Fils de Max Siteu bu Ngor bëri équipe nañ ñëw barke sëñ Bamba gars yow gis nga ne xale yow màgg tamit Guédiawaye moo topp suñu ginnaaw dëkk yónni ñu yaa xam te am ñu chance njëriñ si kenn si ñoom ñu leen xaar ñoom ñëpp ku si ñëw du ñu fekk loolu ku ma si jàpp naa la ceer lu sa ginnaaw ñoom ñëpp ñetti siigay daal maa leen di xaar su ma amee lu ma gënal ñetti siigay yi ñëw non man bëgguma lu sedd waaw man ku jël sama avance man promoteur bi la woowee wax la sama yow rek daa nga am jàmm da keroog arbitre bi la jàmm moom man bëri sax xaaruñ ko ci man waaw musuba Angela du ma xaaj maa leen di xaar daal ñoom ñëpp dañ ñëw loolu am na solo maa ngi lay kontaane ajo yow ñoo la gën a bëgg ak bi la bëggee yow tamit waaw ndax yow suñu grand suñu lépp wa yow mbër yëpp laa amee njugal parce que Serigne Saliou ndax ba dara du dara ba léegi gis nga xoolu fekk ñu lay demee bàyyi waaw yow fier de làmb nga waxoon ñaanal bi la bëggee bu baax a baax a baax nga am jàmm du bëri sit bi dem ba nekk télé bi waaw bu gën a mag a mag a mag ndax yow jàmbaar nga lépp lu góor di am ci lu baax yéene nañ la ko lu lekk góor bu la gisee ñaan jàmbaar pire nga maa lay bëggee yaram